Universel Vision. Universel Vision. Je vous remercie. waaw comme ni ñu koy defee chaque année ñu ngi d'abord nuyu ñëpp di sant yàlla bu baax di julli ci yonenteem di sant suñu waajur bu baax di sant dëkkandoo yi ak waa Yeumbeul Sud yëpp tey nag ñu nekk ci période Ramadan weeru koor di weeru njëggal di weeru jaamu yàlla di profiter occasion bi di ñaan ñëpp baal ñu àq di ñaan njëggal di ne yàlla nañu yàlla boole baal te yàlla nangul ñu suñuy koor jéggal ñu suñu bàkkaar tey nag ñi ngi fii ci Yeumbeul Sud amaana nag du ñu ne guleet mais nag buñ ko doon def da doon tombeek peut-être amaana ñi ne woon ñi bëri yaakaar dañoo nekk bëggoon nekk ay maire Yeumbeul Sud mais tey xam ngeen ne Yeumbeul Sud APR dafa ñàkk ay élection ñàkk nag ci anam bu méttee métti ndaxte Bara Gaye daf ñu fee duma ba ñu tàlleeku ñaret parce que tamit dañuy profiter ci occasion pour féliciter le maire Bara Gaye parce que nous sommes des sportifs nous sommes des républicains nous sommes des démocrates convaincus bu loolu bu amee nag ñu bëri yaakaaroon ne ñi nag Yeumbeul Sud ay élection moo ñu lié wala ñu nag am Yeumbeul Sud campagne ba campagne moo tax ñuy def li ñuy def tey nag dañoo ñëwaat yéesalaat suñu njëbbal ci Yeumbeul Sud ngeen baal ma ci kàddu bi mais yéesalaat suñu bokkin ci Yeumbeul Sud yéesalaat aussi suñu bëgg-bëgg ak suñu pas-pas ak suñu ngëm-ngëm ak suñu engagement ci Yeumbeul Sud moo tax tey ñi indi suñuy ndimbal jaglee ko Yeumbeul Sud parce que Yeumbeul Sud fii la ñuy yeewoo Yeumbeul Sud moo ñu jur Yeumbeul Sud moo ñu yar Yeumbeul Sud tey moo tax ba ñëpp tey ba ñuy déggee Omar Sow Yeumbeul Sud moo tax ginnaaw yàlla ginnaaw suñu waajur bien sûr ñi indi ay ceeb indi ay diw indi ay suukar indi ay spaghetti lépp loo xamante ne tey nit soxla na ko ci weeru koor aussi tamit profiter ci occasion aussi jàppale yenn jàkk yi pour préparer laylatul xadri bi te ren muy laylatul xadri bu particulier ndaxte murid yi ak tijaan yi yaakaar ñoo yam jour laylatul xadri parce que profiter jàppale wala jàkk yi profiter nag comme daje yi mel ni bu amee il faut que ñu waxtaanee waxtaanu politique parce que tamit duñu ay conférenciers islamiques mais ay nitu politique lañu ku wax politique nag ne politique de développement politique sociale ci politique boobu la ñu nekk ñi jëm ci ay élection yi garaaw nag muy ay élection législative di ay élection député comme nu ma nee naa leen mun anaama Yeumbeul Sud sanctionné wuñu Macky Sall mais amaana Yeumbeul Sud tête de liste Macky Sall bi la ñu sanctionné muy le ministre Amadou Hott amaana ñu nekkoon ci liste bi la Yeumbeul Sud sanctionné parce que ñun nag dañuy cautionner liste bi malgré bokkuñ ci liste bi mais dañoo dem ànd ak liste bi engagé wu dem campagne liste bi parce que ñun gëmuñu ne bëggul ñun di doon keneen dañoo gëm ne ñun parti bi moo ñu fi teg ku parti bi teg ñu ànd ak moom def nañ suñu képp laay kattan jaay nañ suñu lal def nañ ñu ne pour liste bi gagné malheureusement nit ñi wax nañu ne seen tête de liste bi duñ ko woteel ñeneen ñi wax nañu ñi ko wër ñëpp tamit ministre bi ku baax la ku am xam-xam intellectuel la ku bëgg lu muy def la mais malheureusement gars yi Yeumbeul Sud xamuñu ko beneen jàngat bi ñu ne ñëpp ñu ko wër ñi si bëri ñu ngi fii ak Yeumbeul Sud depuis fii lañ juddoo fii lañ yaroo mais bu ñu rombee nit ñi amuñu nit ñi coloré faalewuñ nit ñi wegguñu nit ñi moo tax nit ñi téye seen i kat dem woteel ku leen neex loolu nag mu doon lu doy waar mu doon lu ma metti lool mu doon parce que tamit lépp lu metti président man daf may metti ndaxte benn leader la am politique moo tax nag ñu war a xool lan la ñu war a renverser la tendance au niveau ci législative yi xool lan la ñuy pertoon parce que tamit ay junni voix ay xob war nañu xool uti ko xool nan lañ koy remplacer am na ñoo xam ne ay vote sanction lañ def ci la ñu commencé nekk ci terrain bi seeti nit ñi di wax ak ñoom ci suuf ba tey ñu xam lu métti du métti jafe-jafe nit ñi moo tax nag ñu ne département Kër Massar il faut ñu reconquérir ko parce que bu ngeen xoolee département Kër Massar commune yi fi nekk yëpp dañ koo ñàkk sauf commune de Malika
nan lañ koy reconquérir ministre président Macky Sall def na fi ay réalisation yi am solo fal na fi ay ministres yi am doole parce que ministre de l'économie de la coopération fii la dëkk ci Yeumbeul Sud ministre du commerce ci département bi la dëkk Kër Massar la dëkk ñaar ñooñu bu ñu demee élection population dañ leen ne bëgguñu leen dañ leen dóor ba ñu yegg ci suuf donc nag jàngat boobu mooy que ce n'est plus ministre égal patron du département wala ministre égal candidat tête de liste moo tax nag ñun ay dañuy politique suñu taxawaay nag mooy suñu parti kenn sàndiwu ko parce que alliance pour la république lañ bokk te bu ñuy bokk alliance pour la république démb la woon 2009 la woon amaana ñi si bëri tey ñiy dégg ay ministre amaana ñi ngi woon seen soxla bopp ñi ngi woon seen liggéey bopp mënu woon nekk nag ay gune accompagner nit ba def ko président de la république protéger ko en 2012 jox ko majorité à l'Assemblée nationale en 2012 jox ko majorité à l'Assemblée nationale en 2017 fal ko au premier tour en 2019 ñi ñëw ñu ne ñun ay gune lañ xamuñu dara ci politique. yaakaar naa loolu mooy suñu problème au niveau de l'Alliance pour la République dañoo xeeb lu ñu yor parce que nag nangu nañ ñu uti renfort mais ñi fi nekkoon démb ak barki dem dañ leen war a jox seen cër di leen déglu di leen wet pour que ñooñu mën a liggéey continuer liggéey bi leneen bu ñëwee delloo ko si ko mais malheureusement nit ñi bees ñi ñëw ñi dañoo ne ñi fi nekkoon duñu dara wala amuñu xam-xam amuñu dara moo tax it défaite bi am ñun nag dootuñu bàyyi kenn ak dara candidat lañ ci tête de liste départementale ci législative yi au niveau du département de Kër Massar parce que nag élection ay baromètre la mënoo jóge ci baromètre défaite ñëw ne waa da ngay jiite ak liste loolu mosut am ci Sénégal mosut am dans l'histoire du Sénégal donc loolu il faut que ñu wax de dëgg moo tax nag may ñaan le ministre Amadou Hott le ministre Assome Diatta nañu am ngor nu leen président goralee tàggul kenn bu mu leen di nommé indi leen nommé leen waay wax dëgg yàlla képp ku président teg war nañ ko ñoom gunge ko accompagner même bu nekkul ñoom ñu bañ a doon ne bu dul ñoom du doon keneen loolu mooy wax ci parce que nag bu weesoo sama bopp man am na yeneen ndaw yoo xam ne ci parti bi lañ bokk am nañu fulla am nañu fayda te am nañu mbooloo ñu ngi fii ci département bi te maa ngi leen di woo sa wet pour ñu ñëw ñu liggéey ensemble pour sauver parti bi parce que parti bi dafa nekk di daanu ku mel ni Cheikh Mbacké Ndiaye gis nañ ko defoon na liste parallèle dem na élection am na lu ëpp 10 000 voix kooku c'est pas négligé du ministre du directeur amul benn fonction yoo xam ne occupé na ko mais dem na élection ndaw la am na 10 000 voix moom moo raw ay ministre ay voix ci département donc paradoxe yooyu kenn du ko négligé moo tax nag amoon nañ benn période kenn dégguñu amaa na ñoo xam ne dañoo yaakaar dañoo local mais déedéet dañoo déggoon ndigal rek suñu kilifa bu ñu nee diw la dañuy ànd ak moom mais nag duñu ay ndaw kenn duñu ay booyu kenn mënuñoo wax loo kenn mënuñoo def loo ñun nag ñu ngi gën a engagé wu bokk ci la alliance pour la république ñu ngi gën a engagé wu bokk ci Benno Bokk Yaakaar mais ñu ngi gën a engagé wu nekk ay ndaw Macky Sall bañ a nekk ndaw benn ministre beneen li mooy Sénégal war nañu delloowaat suñu xel tuuti xam ne dëkk ngor la dëkk diine la dëkk fulla la dëkk fayda la mais gis nañ ne tey Barthélémy Dias dafa war waa Dakar parce que war waa Dakar weesuwul nga jël koo xamante ne dañ koo dàq ci ab corps de gendarmerie parce que tamit dañ ko wax te dëgg parce que gendarmerie dafa am code de conduite koo xam ne dafa def erreur ñi dàq ko ci gendarmerie yow Barthélémy Dias nga jël ko nga ne yow yaa koy def sa conseil technique au niveau de Dakar loolu saaga Dakar waay la saaga waa gendarmerie la nga jël ko mel ni Guy Marius Sagna fonctionnaire la mais dañ ko affecté Tamba mu ne du dem Tamba du ay Sénégalais ñoo fa nekk wala Tamba bokkul Sénégal parce que yow Dakar nga bëgg a liggéey nga liggéey Dakar ñu affecté la nga ne doo dem Tamba attends fu ñu ko teg te am na Sénégalais yoo xam ñu ngi wër liggéey amuñu liggéey yow Sénégalais yi kii la ketal la nga am oto Sénégalais yi dimbali la tey yow nga ne non yow bëggoo liggéey Tamba Dakar nga bëgg a liggéey fu ñu ko teg donc il faut Sénégalais yi delloo si waat seen xel ketal nañ ko moom oto tey utal nañ ko beneen liggéey mu ngi mairie de Dakar bu nekkee Sénégal boobu la ñu bëgg a jaay ñun ñoo xamante ne dañuy wor seen gendarme ñun ñoo xam ne dañuy affecté ñu bañ ñooñu ñooy nitu ngor yi ñooñu ñooy guerrier yi yaakaar naa ne ñun ay muus lañu wala ay kañ lañu wala ay ginaar lañu war nañoo tiit beneen bi mooy solo soosi noonu xaw ma Ndeye Khady la tudd xaw ma
man de waxuma Sonko moo violé wala violé sama yoon nekku ci sama yoon nekku ci parce que nit ku maanu la mais damaa yaakaar ne ndaw soosu noonu lépp luy ji njaaj këram la xewee ci salon la xewee am naag amut mais daal dem na fa lu fa xewee ci salon la kooku nekk warul nekk exemple ba nit ñi jël di ko ketal di ko ñaanal xaalis pour di ko dimbali parce que tey am na ñoo xamante ne ñu ngi fi war a faju mënuñoo faju war a lekk mënuñoo lekk war a solidarité war na am suñu biir mais dañoo gis ne opposition bi ñoom balaa ñoo ketal nit rek nekk nit ñoo xamante ne dañuy yuuxu ci rajo yi yuuxu ci Facebook fekk am na ay population yu fi nekk ci ay coono nekk ci ay mbënd nekk ci leneen ak neneen ñu war leen mën a jàppale. beneen li mooy nañu delloosiwaat suñu xel yi ñun nag dañoo noppi woon lool depuis élection bu mu jàllee mais nag duñu ay yaafus duñu ay yambar kenn mënuñoo xoqatal ci réew mi lu ñu war a défendre la république dinañ ko défendre comme ni ñu ko yoon mayee mooy défendre l'état et défendre le président de la république loolu dinañ ko def leneen li mooy suñu commune di Yeumbeul Sud duñu nangu kenn di ko jëndee ndax am nga alal am nga xaalis wala am nga def war nga def loolu ne parce que nag l'histoire m'a donné raison man Omar Sow bu may toog fii laal tantoon di bâche di wax ne leen Amadou Hott mënut a diriger suñu liste ñu ne ma dafa contre nit mais tey daanu nañ pourtant man magu waxoon naa la ko du magu xamoon naa ko magu waxoon naa ko la bu ñu daanoo nag ñooñu noonu daaneel ñu waratuñoo nax président Macky Sall di ko nee ñoom ñoo nekk Yeumbeul di ko nee ñoom ñoo nekk département de Kër Massar di jël ay nit di leen yóbbu palais ba di leen présenter Macky Sall di leen ne ñoom ñoo yëg ñi kii diw am na nit diw am na nit diw am na nit président ñooñu rek lay nax muy Assome Diatta muy Amadou Hott seen compétence bu leen Macky Sall dénk muy ministre ñu ngi leen ci sant di leen gërëm ndaxte ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo mais wàllu politique tëleel nañ ko mënuñu ko nañ fexe njabootu Macky Sall bi fi nekkoon depuis 2010 nekk fi ci terrain bi di gagné élection nañ leen gunge accompagner leen jël seen moyens yooyu ñuy jox seen i jabar ci jox ñeneen ak ñeneen jox ko njabootu Macky Sall bi ñu mën a dugg terrain bi jàppale nit ñi loolu laay wax sama camarade yooyu noonu di leen ne nag ñun duñu ay booyu kenn Yeumbeul moo ñu ñor département de Kër Massar moo ñu ñor président Macky Sall moo ñu ñor ci loolu la ñuy nekk ci liggéey loolu la ñuy nekk moo tax nag dimbali population bi ci la ñuy nekk ci la ñuy yëngu politique sociale boobu la ñuy def même buñ demaatoon élection ñaanuñu ko yàlla lu xew fi xewaat fi dañuy continuer def lu ñuy def parce que suñu diggante Yeumbeul du ay élection suñu diggante Yeumbeul du intérêt mais dañ Yeumbeul daf ñoo jur yar ñu tetal ñu may ñu chance ñu liggéey ci état dañoo war a delloo Yeumbeul njukkal donc moo tax ñu ne Yeumbeul moo ñu ñor Yeumbeul nag na xam lan mooy njëriñam Sénégal xam leen luy seen njëriñ parce que tey mun leen jékki-jékki dem gis ngeen waa Guédiawaye ab maire boo xam lañ fal Ahmed Aïdara ci ay micro laay waxee Ahmed Aïdara kuy dóor ci Sénégal moo la dàq dóor xam naa barki alxuraanu karim damaa woor bu defee revue de presse ba pare ba wàcc otom lay taal yàgg nañoo daje café de Rome mu ñëw encaissé bu la tuddee da lay woo nga encaissé nga jox ko lu nga ko jox mu ànd ak ay nitam barki alxuraan ko damaa woor billahi wallahi tallahi yàgg nañoo daje ci ay bureau muy dugg ci ay ministère di dóor lu mu am journaliste mayu ko ay journaliste ñi ngi fii ay buur amuñu sax dañuy loué ay 2 chambres salon la ñu yor wala benn chambre salon ay ñeneen ak ñeneen ay Babacar Fall ñeneen ak ñeneen même journaliste bu am 7 oto 8 oto dóor kat la man maa ko am na ay dara bu waa Guédiawaye demee ba di jox ko seen mairie ñun def ñu doon dóor am na ay dara xam ne yor naa ay orange mën a yoo xamante ne man maa doon envoyé mu ngeeg man bu ko neexee mu porté ma plainte yóbbu ko ci kanam procureur donc bu ñooñu ne ñoom ñooy gor yi bu ñooñu ne ñoom ñooy guerrier yi bu ñooñu ne ñoom ñooy les patriotes ñun lan la ñu doon ñun ay lan la ñu sénégalais nan la journaliste yore 4 oto 8 5 oto nan la journaliste yore ay kër nan la journaliste ñu ne ko yow revue de presse bii da nga koy waroo wax lii da nga war a bàyyi lii parce que loolu du ko bàyyi parce que loolu moo yor këram parce que revue de presse kese mayu ko xaalis bu revue de presse ay nit bu paree day santage ay directeur ay ministre ñu koy jox xaalis loolu mooy liggéeyam loolu mooy liggéeyu Ahmed Aïdara ci micro laay waxee
te man maa ko wax j'assume mes propos bu weedee am naa photo yoo xam ne ñun man ak moom ñoo toog café de Rome mu wàcc jóge rajo bi jaar café de Rome ñu daje fa am na ay orange mo yoo xam ne numéro am la ak sama numéro man maa ko def envoyé donc nañu delloo wax suñu xel yi delloo suñu xalaat xam ne Sénégal bii nit ñi duñu ay yambar bu ñu noppee nag waxuñu nag dañoo bëgg a doon ay homme d'état mais bu ñu waxee nag am nañu lu war a wax lu bëri kin biis nag du ma ko tontu ndaxte man moom lu ma ko wax dama maandu ci lu bëri mais nag ay photo mi nii ak yeneen ak yeneen ay message am ak bu may nekk Gabon ak tournée Pape Diouf ba xamante nañ xam naa donc lu ci dama si sori ci weeru koor la ñu jërëjëf. ci parrainage yi président Macky Sall ci parrainage yi dafa ne tabb naa le ministre Amadou Ba mooy coordinateur régional de Dakar tabbul benn coordinateur départemental comme ñun nag département amuñu kilifa man samay parrainage dama koy jël jébbal ko Amadou Ba parce que dafa dem umra mais bu ñu bisee incha allah dinaa ko jébbal samay moom laa koy jox parce que nag département Kër Massar Moustapha Mbengue peut-être amaana la ñu amoon fii moom moo fi nekkoon mais comme ñu ngi koy xeex ñoom ministre yi ku ci nekk yaa ngi bëgg a nekk patron département amuñu patron département nag fu dem ba élection ba ñàkk waratoo wax ay wax patron département je vous remercie. Universel Vision. V Universel Vision.